jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne nii ñu ngi seetaan ci télé bu mag boobu di RTF. Ñu ngi leen di fi ñu leen daan nuyu alterné bu jot 13h ba 14h maanaam 1h ba 2h ci émission bu mag boobu di ëttu cosaan ak seen xarit Cheikh Ndiaye ma feggoo ci Maty Diop sàcc bi nga xam ne nii dañuy dajjeeti paquet bu bees tàq jox ko waa diaspora bi jox ko monde entier jox ko réew mi yëpp. Kon ku nekk ñu ngi fekk fa nga nekk di la jox loxo di la baalaak di la baalaak di wax ne Maty namoon naa la di wax di maa ngi nuyu ñu nekk ci récit bi góor ak jigéen mag ak ndaw ku lim juum waaye di seede kenn ki nga xam ne nii lu fi réer moo ko sàcc di Cheikh Diop nga xam ne peccum leen bu neexee ndey jaatee ca mbëgg yi di nuyu directeur bu ñaawut boobu nga xam ne nii danoo bàyyi sunu saga ndax yóbbu sunu fit tiitaluñu Ablaye Aly Malick Diallo xale bu yar boobu di Seydou Mama Rose di leen ne bi nga xam ne nii yaayam Aissata yaay Fat Ba kon tey ñu jëkk dëkk ci émission bi xam naa ne tey moom yaram wi daa xaw a sutante lu ngeen déggee rek bàlli leen ma ko ndax fi ne mënuma dara ci may def ndax bopp day bopp bi pël yee mu bëgg a lekk ay dinañ ma ba di nuyu suñ góor gi Aly Malick Diallo nga xam ne nii wax naa ne bu ñay day xàll mbabal doom jaa tax moo def télé def rajo def jàkkaak clinique di dimbali jaami yàlla yi kon ñu ngi ko ñaan yàlla wi yi NBT mbopp bi ca bañ cee tege di wax rek ne dikkati nañ seen émission bu mag boobu fas yéene nuyu personnel rajo bi yëpp ndax damay wax ne duñ personnel famille lañu Colim Diouf technicien journaliste oustaz animateur animatrice Bassey Wissili ci bunt bi ku si nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la jox loxo di la baalaak di la baalaak di fas yéene jàkkaano sama jigéen nag mi nga xam ne nag wax naa ne moom dégg naa dafa coroxaanoon ci lu xewoon seen kër Maty Diop nuyu naa la Cheikh Ndiaye maa ngi lay fay bu baax a baax a baax di la wax ne namoon naa la Cheikh Ndiaye maa ngi li ngay def yéen yaa ni yéen a ma jàppoon di nuyu téléspectateurs rek téléspectatrice yëpp ñoo ngi nuyu bu baax di nuyu waa diaspora bi nuyu waa Facebook di nuyu borom kër gi Aly Malick Diallo di nuyu suñu directeur Abdoulaye Diallo directeur programme Omar Sow ñoo ngi koy nuyu waa kër gi yëpp technicien yeeg technicien yi ñoom Khadija Cheikh Diop ñëpp daal nuyu nañ leen di ziar ñëpp di jégalu tamit ci tardement yi ñeen wax ne namoon nañ leen ñoo ngi nii on est de retour seen émission ëttu cosaan Cheikh Ndiaye comme bàyyi na ma egg si naa tey bilaay comme namoon naa leen te xam nga Maty li duuf si nag daa xëy ci nii waaye tey da ngaa indi paquet bu bees tàq bi nga xam ne la mel ne réew mi bilaay wala njóobeen yi ci la ñuy dox ah diggal loolu pël yi ci la ñuy dox bañal loolu man li ma jaaxal loolu lañ ko war léegi bu njëkk kenn ñi ma ko woon a xalaat waaye léegi dafa satirer réew mi muy Maty paquet boo daajee bu bees tàq indil ko ñi nga xam ne nii waa diaspora bi ñëpp ku ci nekk fa nga nekk nga fekk ko nekk na ko xam ne ko lii kët bu njëkk amatul waaye léegi am na lan moo ko waral xaalis la lan moo ko waral am wérédu la am lan moo ko waral am bëgg lu bari la am lan moo ko waral Maty Cheikh Ndiaye mu nekk la nga xamante ne man daf maa jaaxal sax parce que xawma lu tax nit ñi lan moo leen ciy poussé na Cheikh Ndiaye boo xoolee bu njëkk ba nit ñi dañ ko naan def sa daawu doon feeñ waaye léegi dañ koy tiitoroo laaj ma lan la mooy lan Maty am jëkkër am far Maty man maa ngi dem loolu fu mu amee Cheikh Ndiaye xam nga yéen Ndiaye ni da ngeen doy waar moom am jëkkër am far laa bëgg a jox daane ko tey ak a bari Cheikh Ndiaye dama xamul xale jigéen dañoo ñàkk gëm seen bopp moo tax ñu koy def wala bëgg xaalis moo tax ñu koy def wala tàmma lu bon maanaam tàmma mbaraanantu ba dugg ci say moto rek la wala tàmma fo man Cheikh Ndiaye af bi daf maa jaaxal trop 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 Maty yow bu ma doyee génne studio bi yaa ma dàq Maty am jëkkër amu far ah loolu de bari na Cheikh Ndiaye bari na trop ci réew mi te surtout am tamit suñu mbokku kaamaane tamit en général yëpp ñoom lay dal dañuy dem tukki uti lu ñu am bàyyi fi seen soxna ñu nekk ci la leen neex Cheikh Ndiaye am jëkkër am far am na de te dafa bari fi ñu toll te instant dafa nekk à la mode man de xaar ba sama dënd bi dal ba sax ma doog a wax ay Maty waa Cheikh Ndiaye da nga see bokk te dégg naa gars yi non dégg naa léegi équipe lañu da ngay ànd réseau la réseau jigéen ñi ànd réseau la ñuy ne day gis réseau yi nga xamante ne ñi nga xam ne jigéen xam ne ñoo sëñoon ba tas am seen réseau bopp seen xar yi xam ne nekk ci say ñu leen jéem a corrompre ñu ñëw dugg ci dimbali mbaraana waaye xoolal sa jëkkee ji amul la benn njëriñ loo bëgg da la ko defal te fii gars yi baax yaa ngi fi loo bëgg da la koy jox te yaa ngi nekk say xale bu jekk nga yaa ngi topp ci ka xam defalu la dara yàlla moom ku mel ni Cheikh Diop ñu naa yow sa jëkkër yi xam bu tëddee day xaral rek amul benn njëriñ yow kii amul loolu njëriñ bilaay fatt na la xale yi ndaw yaa ngi fii ah entraîneur ba Thiène tool mel ni leen neex yor seen xaalis
bëggul yu sa classe gi lañ bëgg yow nak bo nekké ku noy bop fekk ci lañ ci bo bëré da nga bëgg xaas ba melni Khadija da nga ci dem waaw da nga nan rajit da tax ne ko yow lool amna ñu mëna la xolal yow do ci tak xolal yow fi mag man na debu te du mok yow dimbal lu yow yow fo nekk na yow seer nga moy non nak dal la convaincre nga ñew ci milieu ba nak ñu indi la ay lek yu baxi tek sañ sey rafet wala la ku melni Cheikh Diop mi nga xamne ni doxut ci diine dara mu ñu nak pant nak man la may 50000 ci dalay tek 300000 ci pass tegal ko legi 300000 la jël argent de poche mu ñu am ñet témer yo ñaar témer sa jëkkar sa mëno ko ci am tay ji pour nga am jëk am far day yombu waaw han gaay bëgguñu lu bax moy non nak Cheikh Jaay dekk be lu toj na dekk bañi toj mba nga gis xele jigeen sax ñoo nan la yow xele yow eh bu ñu may sama copine bi yow da ngay gis nga xam dafa bëgg xaaliss sama classe am ñu bëgg xaaliss seen biir xol lañ ko def dañuy am jëkkër sañ jëkkër lu leen mëna jox dama bëgg nañ xaaliss bu leen bëggee jox ay 1000 francs ak 2000 francs par dépense duñ ko bëgg parce que tambon nañ yor paquetu xaaliss tay ji bo duggé ci sey ba nga xam dañ ci ñay tay loxo ma dépense bu mat dama tambon di maran di yor ay 10000 francs 100000 francs 200000 tay nga bëgg ma tecc ci benn kër ni mo jox ay 1000 francs ak 1500 ñu na la cheikh ndjay bi xam day biram bu dem te mënu lu lool ala long loy def da ngay mujjé bu jé gene nek am sa far ña nga xam da nga nan maran ñom di len déggante ci suuf ñu lay jox gene defal lu bax ñu lay jox xaaliss cheikh ndjay lool mo nek ci réew mi fuñ tolli ni ala jigen yang koy dundu duñ tassen sey gene ci buñu tassen sen sey sa day neex mais dañuy nek ci boom bi di sey am seni far te luma ci gëna metti sen jëkër duñ wax dara est ce que duñ ko yépp dañ ko yékk ah non non ma cheikh ndjay no yoré sa soxna yo tay ji léna yo amo moyen ba xamanteni am nga loko jëndé les cheveux mu ñëw tak cheveux bu toll fi cheveux bi yar 500000 té yow léna la yow joxoko ko do ko li jëndé wa est ce que ñëpp ci cheikh ndjay lañ man kat xam nga ndjay la yow légui tay léna la yow yoro lén la xamanté loko jox té tay ji mëno wax bo waxé moy la dimbalé ma nop ko nop nga xamanténé bëggoo mu bayyi la wala bëggoo wala ginnaw dang koy bayam dafa lu ko neex di sañ sé di indi lék lu né mu indi ci kër gi xam ngeen ndjay da ngeen bëgg lék tay ji bu ñu indi la ñaari ginnaar yu bax tégal la da ngay lék do wax bu la indi lay xoti la jésser bu baax ñetti pièce bu baax jox la da ngay sañ sa barki dem sama soxna da dem ben xew xaw fa gud manako timis bu la fekkate ci yalla bo ñuy ma teugul bes man mom jaay la sant mom mu ñew mu na man la man sa manako man dal li mala mëna xam so andé say morom bu ngeen ndaw tele timis bu la fekk ci kër gi wala xam nga goor gu responsable waaw man mom bëss la ci bu du fecc am bëssé ci ñay amna ben côté ba xamantene jigen yaang koy def nekkul le bëgg xaaliss la wala dara dañuy am sen jëkkeur duñu dañuy tele da jamono mo tole goor tele bari wo wo cheikh diop seen yaa wa seen diop ce cour way deug la ngeen baal mu xali goor tele dañu xawa bari yalla na dal cheikh diop non yaay ni surtout xam nga ñoom yalla na dal cheikh diop ak borom sikim bu ngann bi fi nek legi te bi yalla mu dal sama rek ismail yalla bu mu dal sama yaay ni kay lay dal kesse yi ñun kay ne la non cheikh yaay li ma dafa am de dafa am goor xam ni li nga waxa bari legi dañuy tak soxna legi duñu bëgge fa seen soxna dañuy dem seen soxla dem ba ci biir xamna ñu mënul dem mënul leen dara dañ leen di bañ ñax leen mais man massa ma tok ben femme yag na ñu tok ba ci ak mu tok ne ma waaw mais grand xana fièvre goor dafa am ci dëkk man ko luy lolu mu ne ma gaay yi mënta dem dal dafa bari xol lool man ko su billahi min na lolu mu wër na ko ke la muy questioner dafa bari dafa mom lañu wéyal ci kër 3 quart xalé goor yi fo tol ni fiñ tol ni ñepp nek ñu ci nek goor deug deug bari ben mère massa ma ne goor go gis mu genn solo yoy bu rafet ñu tour ko café gi jabar je ko tour dafa fana ne nelaw wala mën ta dem ginnaw canada legi bu ndaw ci xey day tukkal lum ko jox tour ko mo xam nak yow dimbal ma am mëno dara nga gis nga na ko xol sama nga xol sey fek da nga feewal febal wallahi te sen jaay lolou dafa bari ci dekk mais luko waral foy sa bop waw foy sa bop am ñi xam dañ li dal dañ koy judd walé am ñam dañuy foy sen bop nak est ce que du lek gi tamit bari na ci maté mais lek légui baxatu ben coupon mburu goor bëkk ko lek ak ñaari xobi salat am moy té may tay goor ñu nay ña nga xam dañoo nay sen biir duñu lek lu baax ñom da lek bu bon nañ nax na leen génné finance sen bop gis ni da ngay finance sa bop bo bëggé nek am carton am doolé am yéna gabari yaay finance sa bop di lek lek bu baax man nga finance bop turu wi non am ne non si deug la parce que bo do lek bu baax gën da nga yenn tay bi ma té du ci dara yaay gis ko rafet mané yow xam nga li ma la tay do nangu wolé ka ndawal xam nga ci jobu fokk tamul ñari mané nangu wolé ka ndawal bu baax han yow fuñ la fekk yaay lek lek gu bon di dé top ci soom bi ak fonde yi li lek tay yow lek ko ndawal bu baax waré yow bëgg liggéey man ta nek bala ma bëgg dé ñu naan man salat lay réré ya nga xam tane amul benn vitamin ci yow defal la buru bo xamné o lek libre fukki dërëm ak ñaari xobi salat nga lek ko bëgg guddu jot ay sa so feug la waaw ne la jogal yow do ma dara
légui ala fu yagne mbabo ci démé bo bu nékku jigen koko gëmul yalla touti rek pour mu gën defi naka sodu non da fay mbabo démé sara ba bo paré ñu dila upp ndox tém ñom seen yoon moy non nak té kay ma xamal la jigé goré wuti soy way jigen wuti soy jamais té bo dé amna ñeen jigen xam tane tamit da xam goor yi xam dañoo wéx dañuy nék seen kër duñu kaf ak seen jabar duñu rék seen jabar paré buñu li jitu seen jabar dal amna lu leen neex lu leen nakari té seen jabar buñu gënë dajé ku melni cheikh diop ci biti mu nék goor nga xam dafa xawa tendre dila li nga manké ci jëkkeur mo la koy jox wu yagg da ngay nek ak mom parce que gis nga jigen ak guneyam ak gor manam gis nga nit jamm la bëgg bakam jamm la bëgg gis nga dama koy wax na gis nga nek gaynde ci kër gi te bo gënne di lembal man yoy la dak gis nga sa jabar say dom da nga len di minal sa bop dañ na sa njabot buñu xam sa nay sa diine bu mu xam sa tayel say wayur buñu xam sa daraja deug la mat gis nga lo wax dama koy gis da ngay ko xamne bu ñew ci kër gi di fungi nak di fungi melni mang ko ñu euf di amé jamm sa jabaram do am jamm ci mom am jamm am plaisir ci mom xam nga lan moy plaisir jamm nga am jamm sa xol fiix lol moy xam nga ñu bari wax plaisir moy lele non plaisir moy jamm so yexé ne ko eh kayew eh kafagré kafagré eh boy song la fi jomi song la fi da ngay dem ba say dom dañu am luñu ci yow way bu du ko bu du bu grabe créer sa njabot mais fekk da ngay dugg ci kër gi melni gayne amna ñu xal boy dugg ci lañuy nay dem amna ndax lañuy def amna ñu xal buñu dugg ci dañuy yakam seen papa eh papa ñu xal ba daw ñibi parce que li leen seen papa tamal jamm ji fogi reegi seen jëkkeur tam eh man sama jëkkeur heure bi war na ñibi ci way ayo ci ah ko di suma def fekk ci kër ga rek xam nga rek mom rek wax ji bari ji mom rek xam nga day fuñu day mer ta ciow lay daw ci ciow lay daw bayima tok fi ba mu guddi ma dogal ñu di legay koku nak fekk day dund stress bu metti gog ci kër tay ji bu giine dajé ko xamantene mel lu ñu jëkkeuram contraire bi la pour ma far day yomb wa xam nga legui su dajé comme ni cheikh diom ñu déssé senu langue voilà tok ci digg salle bi wala digg neeg bi di waxtaan ñu koy téggelo mu may ko jamm ju mat sekk waaw tay ji pour mu dugg ci day yomb dama né mat jigen jamm rek ko jik billahi deug lay dañ né ko la téral mo do dekkal way ko la toroxal mo la toxal wallahi lé lé nga dugg ci kër go xam da nga yakkan ni jabar yi dañ leen di sarax ndax amuñu jamm billahi ñu ngi lek mais firi manam xol firi wuñu parce que japp xam nga retane day ordonnance bo du jeun deug la lay la dugg ci gudd salam alaykum ñu ñu tawal baba ji ngay wax nank di li de sa bop ci kër gi parce que yow la nga tam moy happy dañ lay ah wax leen ko ki baangi ci pourtant mo warna bu jukki recevoir ñi ci salle bi tok man xamul mo bañ lol moy rend sa bop mati billahi lu sa jabar def yak ko deflo mom lu sa jabar def yak ko def wala jigen ni tamit nga gis ko xamni jeukeram day nek bitim rew tabaxol ko immeuble billahi mu waye di lol set ben tayiru bo xamne ni ay kaw sax munu ko am billahi mu diko maltraiter lu ko jeuker yo ni mu jox ko billahi te waji nek ci bitim rew nañ mi lolou man dal mat gis nga lolou day no war dañu dem dañ ko def manam da dem ba nek ala mode jappé wuñ ko dara comme yere bo sol dem sa yoon te nekul lu waru demé nonou am jé kafa dafa graw dañu yor ñaari téléphone dé voilà fola bu go ñëw ñaari téléphone dé faro connexion dafa am ay utam xalé jigéen mo wo ci bi jeex na mo wo ci bi jox numéro privé xam né sa copain ngay déggé ci souf ci whatsapp bi wala messenger ngay bu waji wo dang koy def ni dembu nak ni dembu nga koy def jar na sax nga dekkoo woddu walé ma la ko wax so duggé ci xuma bu jëkkal ni nga dugg kay é dem na yow nga lank ci téléphone bi nak lu né nga defal ko ci téléphone bi lu né nga ko ci téléphone bi lool pour lan manama yakkan xali jigi dama yakka dafa am lu nek sen mais mat yeen la ken meunta muccu nak nagn ko wax te de dañu meunta muccu ci yeen nun ay nit dong la du karab te neex ba neen xali goor yeen yeen dañen soxna xali jigi di da ngay dajje nit ci mbedd sax mo la nak mo soxna ci nak madam na nga ko madam sangam mo la dara neeku ci am jeukar dara neeku parce que mo fi xew yeen ni ko tamal non lu question tamal yeen goor nga war ak la sen bop rek la sen beut dede wax buñ la ko waxe nga bañ bu kenen bañ yo dajje bo romi ni nuyu ko nga ne ko no du ma la madam diw kay wax ji feena waye dedet dal lay top parce que sa morom da ko nangu lolou tax nak motax yeen jigen limu def gor moko def lo dedet xam nga yow suma ne le pardon soxna ci nga ne madame ndjay na la fa ba dem da de du ci yam dedet da lay top dama lay markam capie kay bu jowe dino and ma tay passal top ko nak top la nek dar na li normal mang waaw ra munum lu ma ay gay yo graw da ngeen graw mati gaay graw graw ngeen trop sax gisee goor ak lu mu bëgg li ñu naan gaay na nday lu ko fit bi xañu fit ko du ko man
way ñun nak non la mel nak mom suñu la gisé xass nga son wallahi nga xamné cheikh diou waxal namako cheikh diou neena mon suma gisé jigen yo bëgg sama bakkan la ci tek nako yow xam nga né lolu war yow xam nga lolu diiné nanguko mom do def dara lu diiné nak ci bayal cheikh diou mom xamé né mo da yarabe do mom du dox ci jaar merci dray barke yow xamé né cheikh ndiaye yow léra mané yow mi ngay wax yi ni am ci expérience trop mo ñak ne am non man déggal man ci milli xam nga man ci milli lay dund yow mi non déggal li ma wax man ci milli dem gëna graw légui jigen ñi am jëkkër ñom ñoo top légui goor ñi man mo jaax damay sol grand bubu dem ci ben cérémonie mais dañ may interpeller mati taxol ay borom jëkkër ñi way déggul non déggul ma la da nga jar nak way déggul man mu ñaami ko wax mané la way man lo may doy léla nga ñëw na yow dama jox sa numéro yow man mané wuy sa ban day yow fof lañ lay iri sa numéro lay laaj fek la ci milli nga taxaw comme communicateur xam dañu taxaw ci milli di wax dama né té fek yow man yoru no sukul ma doy rew me tass yalla buñ la gis nga and ben kilifa nak yalla buñ la gis nga and ben kilifa dama am ñax dañu faiblesse bobu man comprendre non dafa am ñax dañu faiblesse yoy man mi nga xam né ni awuma yaram dé am ñu non wala né comme que yow nek nga yow yaangi ci média yi ñeppay lay gis dañuy préférer jégal na diw xamna ko diw sama copain la diw sama li non man xamna lool da fekk né lool amu ben sens gis buñ ma wax lool buñ ko dox te gisum dundumako doko gam man amna xam ñu dañ may mère sax moy li ma wax légui man nit damay mère parce que man li nek sans bop leneen la yaangi leneen man xam looy lijeenti bu fami bi ah bi man dal fama gis non maté boma gis may daw bo geje gis cheikh ndiaye wala ko lo tegal kaw wat nako grand cheikh ci lu nek wu deum ndax bo jabate keur ak all wallahi te melo nen dal nga lenen da nga gumbab na metti mu du tabitel wallahi mo ben di yank dama ko mosa wax Allah subhanahu wa ta'ala de cheikh diou dina mo re fek marti possible dama tok ci youtube mu ne ma grand do nga jëna soat mané ko lu soat mu ne ma mané ko yi man sama jabar mu ne ma da nga rek sax mané ko suma demé man ni lay def mu jël man damay wersi ma lay dawe waxte jeex tak mais parce que mais du tax ñu bala du la ba dama yaakaara febar ak virus la du tax gis nga dama na ba nga gëné né nangam la té nak commencement bi da nga gis mi bajé nak waaw di bajan yo dañ di bañ dama ñëw wax nga nak man yoy nekk sama fi commencé ñanga lu nonu té mo dawalé tuti mu nangu dédét da na la tax ya mu ne dédét do dal lool xëj fi jël sama numéro wala jox ma sa numéro afa ñu gis bu ko bipé dé bu ko bipé té bu mo am sa numéro nga yaako dé WhatsApp yow na li jitté bi am sa numéro buñ am sa numéro dañ lay rakit rakit bo rakité buñ la rakité nga jënd crédit ne ko kar wa bul son ne ko pardon man numéro bo dama ko am mu na la commencé la iri xam nga lay fekk ñom ñu wéet xam nga nit bu wéeté xel may reuy bu ko def ñu ko seen nek te xam nga bu sa bop ndawé comme bop cheikh diop amna buñ la bu fi jé yow xan yow loy daw ni yow nga somi ko par do ko bu ma la fekk fo dina am fuñu jaar bu ko def nga tet tok waaw la lay ciokko nga na ko legi fuñu gise mo na ante ko yak ya xam man paré na ma ngi lay deglu bobu moy sama numéro bu fekké rek sa bu paré wax ma mais na ci ndjay bëgg jigen na mom la jay dem mom pour sonu degu dem rati degu dedet bob kay sonna bi luma wi ko la mom dopp lay wul pour sonu non afé dafa graw non dafa graw nak dafa graw rek nit ñang koy dundu mu nek la xam na jappé wuñ ko dara tax mu ñen affaire dafa baxut na mëna la jullo lu ne fièvre yañ fi hein way mi xam nga classe maladie infection yu metti yañ fi da ngay gis do comprendre xalé yi xam nga li ngay xalat amna classe ge ci ici ki bi régime xam nga ne xalatuñ ko ngor sos dugg ci légui ak jiné mbour frébé mo xalat lolu ñom xam nga jëf après rëccu fay am di nan metté après la mort oh def na erreur wor mo kon def mais dañu du ci am xalaat bobu de adit sen plaisir la yili jënti xaaliss be gola lu mënti doon kenu ray nasi ah akhamu ray mati eh way akhamu ah en tout cas day barni ci rew mi non nek na la nga xam dafa grave nak dafa grave ak séminaire yi ñi dem séminaire yi surtout nak ñoo gëna grave secrétaire dama yalla bal ñoo gëna grawati dañuy bay seen jëkëri ndey and ak seen patron responsable politique yi ah and na dañuy def ben dañuy def am meeting ndar wala tamba wala kaolax wala lugu wa seminaire wala mission rek na mission la djé so ande délégation yi so déwé tan mati tan khadija dé ay indi len ma sama agn
même kilifa yi da ko def mas na nek ci ben gis na genn kilifa ko ñaari jigen yi bi ñuy dem ñaari jigen yi dañu xajjat laf chat ba melni tugu tubut legi nak mu ne mom buy dem ñom ñaar dal préféré ñu accompagne ko ñu accompagne ko ñun ben xarit job la sam xama ñoy dañu ñu deug mu ne ko gess ngeen ki ci salam alaykum yi tax mu naal yeen koy dar waye du fofu de bu ngeen di andam fek dañu waran and dem ndar xawmu dal ben deuk da waaw mu ne ni personne mi tan tolu yep ñu tan ci ñaar ñoo tan ci ñaar ñoo fek ñaar ñoo ñu la ñoo gëna xajam ni ñi soow mu dina jégué ñi xabum jobeen da deugal fi mu ne ko gis nga ba ñu mu ne ko gis njublang la ko tax bu kilifa gi dande da na ko njublang na xam jikko ji dama yéré ba soow bi mané ko mu ne mu ki njublang deug nga ni mu wër ci kok ci loolay dox ci loolay dox kay wala ñu ne mota habitude da dafa am nek habitude ci ñom rek da ngay société ñu jël ko xamni na la wër ni poste biñ ko jox kayitu su ko sax janguko mu dar patron bi te xamu dara c'est ça ligé lo lu fo wok fo fo xass deggu lo li ma xamu dara mais ya ma gëna xam bari na bari na mom bari na fepp la am fo xalaat kay am na fepp la am waaw deug la de fepp la am te xalé jigéen fit gi ñu andam daf ma jaaxal non da nga na jigéen bu le xalé jigéen diri yank yi ëpp fit xalé jigéen waaw lool am xalé jigéen dañu ñëw dañu moy ci sama yaay parce que dañu mais ñi nga xam dañu xam xam sim ñu ngonk ñi mbaam yu ngonk ñu mëna sëf du ñoo ñu man seen xamne xalaatuñu ci ñu lele xalaatuñu li xalaatuñu dara bam rek mom kay buñ la xasse ni nit buñ la xasse ni nit jeex dañ lay dem ñu ba nga bo rombe weñ di la biw giso boy bi tayru ni giso boy bi lay tayru buy liggey guddi day tok fi ba ma wacc ay minuit ñu jël ci ko mu do ko dem dëd rien kay dal ñokay gal dal ko yobbu no dama ni giso ah tayru bay lool baxut mu dama ni te lool mu dafa bari sax sutu rien kay ñom ñoko gëna bëgg sax dal lay yoral sa lepp nak da lay leni baye sen dekk sen bi kër ga ñew di la financer way deggul wax yéré maté argent de auto lepp da la koy jox yow man la dem kanam yow nga nek ci la neex yow bu la deggay dekk yow deggul wax yow ñom nañu fatte seni dal rek ñom deggul soxla wuñu bi wa soxla wuñu bi mom c'est ça de ñu dem ginnaw geej di ñew rek jeex na ñu nek ci la lay ñu yor deggul dañ koy manki lool lay nak na nga soxdu nit du nopp lo yax soxdu nopp lo yax waaw deug la mom soxdu nopp lo yax mom parce que yewit bo yoru sey jeuker mayoko jam mayoko salam benni dir yank bu melni khadija bokkom auto xam nga gor bi dafa gawa courant dafa gawa mars derem da tang wa derem bi dafa tang num tum nak bo gisee sun beuti xongol xamal na yeg non de nga dajek jigen ju melni khadija ngeen di waxtan nga di ko wax parce que nit ki likoy febar rek dok febar bi koy febar rek lay wax wa deug la té ma ngoy ma ngi len defal lolou ma ngoy defal lolou ma ngoy topoto ma ngi dëkkal ma ngoy defal du manki dara waye faaléwuma du jindu ko néwé déjà mom amna bénn gis gis bu graw ci yow nga ko parce que bo gënal bobu lamu ñak fét waw mom la la wax dina ko nga ko man sax de bénn bala imagine na ci bopam bu yag ba tégal la plan nga ko ah ko nga ko bi nga ko da cey jot bay na ko man ko man de su doon mëna mu ne amal ki may nga xamné nangam nang man de su doon mëna billahi do genn sax bu mala jappé nga xamné lepp deug la su ko défé nak yona sa xel mi commencé na ngay bayyi xel fu né dañuy joxante numéro téléphone nga dama lan da koy bayyi mu né way lima la wax APY ngeen dañ ci APY way ko fo te da koy ko wétil te jëbun du len bolé yoy ya nga joy joy fébar gis sa docteur ah waaw faj bi day yom non la nga nako billahi lola mu né la ndaysan mom xam bu jigen ndaysan da commencé yeur ndaysan commencé la yeuram nak te goor amul bi rek bi rek wallahi lu leer nga wax nak nga ko yow kat jox ma sa numéro kek mu jox la numéro commencé message dama do ma set do ñu waccal bi sang bu ñu bo ñëwé lu ñu na tuka tuka ndor da ngay melni doom ju gis yaayam ma la ko li guri jëm ñoo leen def lo leen waaw c'est ça parce que li nga amul fi bo kamé fé waaw waaw deug la mom guri xalé yi da deug la mom gor bakkanam la jigen rek li guri rek gor boko top tol bakkanam ak biram wallahi fo nek mu fekk la mom deug la mom ben sama ben jigen ko mu ne ma cheikh ndjay gor amul biram ak bakkanam duñu xéssal duñu tek sefu du yaangi ni xawmu nuñ ko waxe ciap ciapal man maangi ni dama diwu sax jaaruma ci umu mo fi jaar buma lekku nanuma umu sama jaar baat wallahi umu salamat mo fa jaar dal mom création ba waaw waaw gis nga waaw mom kay ma sha Allah yalla na ciap cheikh lu waaw gis nga xam nga jaay ni buñ ma baye dama ni sama jaar bo mi mer man sama nak nan ci wud barki rasulullah cheikh ngay da ngay def lu la neex rek ma nan sama nak nan ci bi lay wër mo la sonal li ba fa tan nit ñi mom kay degul ma la
Je suis un carnaval, je suis un carnaval. Je suis un sentiment. Je suis un carnaval. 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 Je suis dañu nek ci milé lélé ñu nan wa cheikh nga kay ya cheikh nga do may juñu mo jël taxi mo wara le ké amna li mo ngi lal basan moy ké wax basan kay lérna ké tek na plan bu mu lér nañ na mom kay nga jaar ak moy do gis nga kala koy wax dang koy dang nan ay ké dañu sa fogué ñu na way do may do jël taxi fofu lañ koy ñëkke di parce que bu ñëw né la ndarak lampe wa sama sama ci am sa sékéré ci sa gram kama jaar yo nak jay la jay nak mara nga xom ay kay yow mais yow li nga sol foko tek wa gis nga na la tay mom mom yaay yi yaay la da ko cheikh djumna nga ciap fe ciap fe ciap fe man dalé lélé bu sama kilif gi ñu bu ñibi sax damaay neubut nak woor na ma ñi bëgg ma wax ak ñom yépp duma ko man su ko défé nak suma ki man na yi ñaay neexu ni am nga yaay yaay ki ci suuf nak bay say ngay def ah de ah yaay mo ciat ci suuf kon yow yaangi ki non ngay def ma dara ah de ko xam yow yaama yow tam nga xam na gaay may ñu la jamm yow yow kar kar auto da nga yakana man bo jale ci auto yi fi nga nga namal dama def dara yow la wax cheikh deegal maté mati té no baye té ma tay nga ma baye bu golo baye sap tol da ngay baye turu golo mati mati kambri na fa sa jégué il faut ma kañu la tuti nak ak yaay nak non mais lo non mais xamane ci ñaam toju ba fenn man ma ni toju ba fenn man dé mbadu sama ñu mujj man dé nga xam yo da nga jër ba gaay dañ may wo téléphone sax ba par sax mënu ko bëre amna ñu may wo téléphone sax pour yaw ba par sax mënu ko bëre ba par sax mënu ko jox leen cheikh job yow lañ wax man goudi duma genn sa numéro mom dina ko joxe mom goudi duma genn waaw xamna ne da ngay jek rek 4 bi gaar ci souf rek yépp la ci yobbu la ben ki dama ko mossa wax mu du ñu suuf mu ko man day maté rek won ben bi sax dama koy négocier mu la ma man ko mo mu ne man ko sama ñum ji gis ni toju mo fenn de waaw da nga ragal ngay ñay mi non li duuf ci nak xey ci xey ci libi la akamay gay de parce que xamna sa bop xam nga dañ ñi jixat fofu rek doom delo fu sa loxo deug la xam nga tebus ki jotté nga reey la do wallahi bu dewe jotté boko bëgg reeyal tola beer du nangul du ka nangul di bu kay ndo ka nangum mom du ka nangum mom way dekk bi tass na dekk bi tass na lan moko lan moko indi nak lan nga xam top sen bakken rek bëggum xaaliss lan nga xalat moko def ah liko tass de bari na bëggum xaaliss top sa bakken khadija xam nga mom khadija mu nga fe di melni ratata khadija nopil nopil nga melni ku xif ni ba do temps be ñu xoj rek bu man kay fi ndigu mat dikay bu yalla lo ko la bëgg fi mo mat lool nga yaakaar lan nga wara xalat moko indi te legi moy li xaliss bëgg xaliss wala wét gi bëgg xaliss wéta nga ci biir wala ñak jamm gi ak ñak jamm tamit amna ci ak tamit ñak tamit ak plaisir bu ñu wax sax goor ñax na ñew télé lool mo koy pousser ci ëpp jigéen di leen ci dug ak tambalu bon dafa am jigéen xam ñoo bëgg lu bon ak moytu wét ak goor non non ak tamit problème bu am waxtaan sa xarit bu goor dalay duggal ci lo xamul amna xalé jigéen amna ki sama xarit la moto goor ñi ci fiir ngay mer mais deug la xarit goor jigéen ci bopam mo waru am nga na sa xarit tay cheikh ñam daf la xarit problème bu am sama jëkkeer ñew dila ko wax da ngay xam sama faiblesse su jëkkeer da ngay xam fu mu mëne tay ji bo bëggé pour récupérer man loolu la bëgg loolu la bëgg man loolu la bëgg nak man lay mitti na ko yé do xam dé légui nak goor waxat mati lu koy mitti goor yu bari nak légui non lañuy profiter nak récupérer jabar ñu bayé ci boom yi ñom ñi nekk ci leen neex la nga xam né yaang koy mark ci bu dé xaaliss mo la koy jox mati bu dé jamm mo la koy jox ñu xut bu sawon du ñu walli yeen guñu gëra gëra da ngeen doy war dé sa classe gi mucc ci ah ko da ngay jullé sa kaw man bu da duma dara non dégul man la engagé man waxul luma kenn sambu la mais mucc ci seen classe gi ah bu jégué dal bu laal li wax da go da dé cher ni jigéen da comme bu jigéen dañoo yom fuñ ton ni majorité bi goor da wara cher mais deureumal deureum lañu buñu séré ci yeen amul sens way mati xol mati nda dan ngay wax non dima lay wax ni yow sey nyaay go da nga wara cher sa bop ci naka ci lepp amna yene waro ko nangu bu goor ni cher rek jigen nañ del wat sa mais waw ne reen ma mati yow fimne di nga dago ndak dañ na la goor bu wété surtout goudi xel mi du am xel yi resul du ñew way mati lu ngeen bëgg legi nu nek ay mik le xorom sa dina lo dang ko xam deug la mom waye sa class ki salam alaykum gisee fermé rap da xam nga legui yeen du ngeen seti sax becc wala bu ngeen ko seti du len tek ci salle bi yo appartement bu amé lekene son du lek ap yi journée
encore yoy amna mat hey Khadija tawal man lolou fumu am amna ci nek bi fan ape yi bari xam nga bu lepp nepp ci bir yo bay di ngay def yo tammi nak yo Cheikh Ndiaye ape yi mo tan dekk ñu sétane clip des wat ci waxtan wi ñu sétane clip des wat ci waxtan wi jeuf jalle bu ñuul ak fatou bay ni tek soxnam bu ñu woyé wacc nañ waye mi mati farantu bi am jëkëram fa légui ëlëk lan la lay jural bokay def ku muy ku gor ku muy ku jigen est ce que lim lay jural ëlëk est ce que yang koy soor lool nak moy lool mo nak mo nekk question bi nak parce que am jëkëram far am nañu koy def peut-être ñong koy def ni mais xalaatuñu ëlëk ndax do mëna ci soso ndax tay ji man nga dem yalla def la dara nga nek ministre wala nga nek lenen tay ji kep ko xamne sekuno ko ak yow tay ji pour mu yak sa dar dafa yomb te media yi legi mom ya ma gëna xam dañuy jallé ci di message fu ne kon am jëkkeur am fa dafa nek la xamantene jigen yang koy def mais souralé wuñu ëlëk na tay dom bu ci juddo tay ji mais manam goor yi xamantene sen dañoo sen goor dafa xawa dess ñu am dom alama sen sen jëkkeur da kay reconnaître day gis yena famille day gis dom ju xess becc dom ñu melni nar dom ñu kuk ay doom yi nga xamantene kenn droowu ci te do poser question bu lan mo waral lol mais xol ba ci biire biire biir jeuker ci bopom mo nekul goor bu ko jigen kay def ji lako neex ami doom ci alla bu ñewé jeuker jey gënte mais lolu imaginer lol doom bi ñoo sen doom sen papa yi bu ñu maggé bëggante sen biir gis nga conséquences ni mu ndar indi dafa grave te mëna la juro tamit ay fièvre yu kenn du comprendre ngay gis jigen jek fièvre do xam lu ko dal ñu naan ay cancer ko da l'utiliser ak yu ngay dégg yépp mi ngiss di jeex jeek di dans crise do comprendre parce que fogu bari gi da koy indi est ce que ay comprendre des fois da ngay and ak soxna sax nga roma xalé go diko ciokass diko tap
mais bo fekke yow ko meuna setlo da nga ki lan la sekk ak sama jabar ba diko li boko topé tout da ngay xamné ki amna mu sekk ak sa jabar te pourtant da fay bari mu nekkal nga xamné jigen ñang koy dund goor ñang koy def mu nekk lu ñaaw lu doy war te réseau yi tamit ñong koy créer réseau yi da ngay gis ay réseau yi ki sa jëkkeur di ngeen te juruk mu woor na ki dëkk sa kër jëkkeur sa jëkkeur juruk mu woor na ki wara doon sa jëkkeur juruk juruk wallahi xolalo kon mu nekk la xamantene lu ñaaw la ni ñang koy def jigen ñang koy def mais xalaatuñu ëlëk te ëlëk lu jër rasoulale la ëlëk nañ ko rasoulale bu baax na ëlëk xamoo loy luy xew ëlëk xamoo yalla la lay def ëlëk tay mati am jëkkeur am far yalla tay xey ko mu nekk président li nga xamantene c'est kon ak ñoo ñëpp am na seen archive te goñu ni dañuy photo dañuy garde ces archives di le vidéo surtout photo yi nga xamné légui téléphone yi nga xamné légui lu néngi ci lépp gi ci di la photo di garde sen archives légui ñu yépp ñukoy dajalé dem ay 100 ans dala nga tok bu dem ba nek mak nga xey ñu gënal lako imagine choc bob sax njabot choc bob lu leen dara arrivé mba se dekkendo tukki wacc la jabaro ay jabaram ne la yaama doy ci kër gi gis nga bu guddé nga tarax xalaay wala nga sol sa blouson rek ñew melni yaamu kër ga xaram dox kër du fekk parce que jigen du bëgg day min bu xasse ci xeyow lenn rek ci fini jeexna légui mu wër na sa xar bo ngi bitim rew bu ñëwé am fa ben taam wër na doom mom yi yow ya ko jur té buy dem lepp ci sa lokk dafa am ci yow confiance mais lolu ku ñu jigen ak jégeñi kër yoyu ak ëlëk bu fekké né sax yaram day daw da né ah sama xat bi dé njabotam gi man na té dafa am mi mat yoyu yoyu dafa doy waar dafay bari mooy li ma la dafa des fois benn instant guur ñi dama yaak dañuy topp seeni bakken de turu ba bu ñu dugg ci yenn yi rek day xaw a doy waar te jigéen dañoo saay jigéen du rëbb mukk di sooy te lu mu bëgg am bi lay jigéen saay jigéen lu mu bëgg am ci yow force da koy am ak fu mu ko mën a jaar da lay am force kon moo tamee ne guur ñi dañoo war a cher dañoo war di moytu bu baax na guur ñi bu njëkk ñoo naan topp jigéen ñi waaye léegi jigéen ñoo topp góor ñi est ce que du may jigéen ku ko bëggut dina ci bari lool foofu la coxtu lool tamit am na ci wala tamit góor takk ko mu bëggul waaw góor takk xam nga góor takk ko mu bëggul tamit xam nga góor tey ji bu takkee xam ne bëggu ko tey ji pour mu nekk ak moom du yomb pour mu kafa moom wax ak moom di sekk moom yéen du ko bëgg parce que bëggu ko koo bëggul doo ko jege léegi na fekkee da nga abandonné sa jabar ci biir kër gi tey ji pour mu génne fi ji leneen day yomb kon mu nekk la nga xam te ne ko guur ñi ci war a bàyyi xel bu baax a baax. asalaamaaleykum asalaamaaleykum am nañ appel. on charle na Bala Diop. nu mbaa doon. min de Abou Diakha fi dem ànd ay ekkoon fee. an ko màcc la séeréer. mbaa doon tàmbale. jët yàlla. eey. mbimi min kam too. mbimi toɓɓere ndee to bàng. to bange siin too kam ne feewi waxal olof waxal olof wala france salaamaaleykum salaamaaleykum an ko match de séeréer xadi daa mel ni kooku dem na dem mate daa mel ni dem na daa mel ni dem na ah suñu bandara bi rek suñu bokk xal pulaar yi parce que ñoo ñuy gaas tey war nañu làqaale tuuti pulaar ñu ñu dégguñu pulaar ñu olof la ñuy wax ñun waaw mais nu ma doon gàllemaa wa di rek muy bu ko defee nañu ñu xam comprendre rek naan ci mew mi bokk ci gétt gi naan ci mew mi mais gis nga li ngay wax noonu mate man dama man fi mu soosoo man fi ma xalaat mooy dañ daan may jigéen ku mu bëggul wala may xelab góor ku mu bëggul imagine Cheikh Diop di génn benn xele ba ñu yàgg am 15 ans ñu koy rek séparé xale bu jigéen bi maye ko waaw fekk sa doomu bàjjan wala sa doomu yaay dañ lay may diw yooyu day ci loolu tamit da ciy joué bu baax sax waaw da ciy joué imagine bu demee ba am jëkkër waa ji dello mu def retour avec Cheikh Diop bu ñu gisee kay day yomb téléphone da mu ane allo rek ba déclenché wu na moo tax mooy nit ki ku mu bëggul tamit dafa doy waar dafa grave te parents yi dañ koy def est ce que du ngoro fi ñàkk léegi ngor da amatul waaw ngoro fi ñàkk léegi ngor da amatul ak am jomb waaw te bu njëkk loolu bu njëkk maa ngi dul lu ñoraa ñu lekk amatul de loolu nga fi waxee amatul moom déedéet rus naa lii ñu di ñi de rus naa lii jombal naa sama bopp lii defatuñ ko de nit ñi daal di ñu topp def leen neex rek ñoom bilay def leen ni ñu centré seen bopp à l'aise dañ koy def bilay te mu nekk lu warul nekk loolu bilay te loolu moo fi ne bilay te du yoon bilay léegi yow nga may ni ko mu bëggul day na waat te góor dafa góor jigéen sax mën nga ko may ko mu bëggul sax
mu dem ba ci biir min ko li nga wax sank jigen day min mais goor ku mu bugul bugula goor bu la bugulé bugula man gis na ben anecdote ben site bu doon seuy ci waaji cheikh diop la ñu ci site top yi cheikh diop egg ci kenn ki suru site bi tak bi ci gudd gi eppana lol ko xana bayima la subhanallah dekk bi tagna kero adina bu tukki la wax mu dama yak ni ñoo febar fuñ toor ko adina bu tukki la yow no amé xew sepp site wacc ci gudd gi waw top yi nga melni cheikh diop rek wex bot ba bëgg dé ku nekk da bëgg xam na mel ay yéme na doyna war da doyna war mu yow dama ne gaay bu ñu wax li gaay def mati bu ñu wax li gaay def té li ci gëna graaf gooji dañu naan am ku am jëkkat du am tarass wo sey ka momi du am tarass lool moy lan mais fo am tarass mu doom di do dëkërame ngi non ko tek non yu am tarass mais fof la way yo cheikh diop cheikh ndia cheikh ndia man cheikh diop yow ko cheikh ndia lo doyna war fof dong la nak mais li yéme la dé yow ki am na jabar bako fa ki am jabar jabaram baye ko ak jabar jëkërëm mais dang koy collé top ko rek xam nañu sey légui sey yépp bari problème non mais dégg yépp bari problème dañ lay fekk ci xam nañu carrément li manké na ci yow la koy li ma nakari lolu mom ñi xarit tok sa jabar surtout damay ñew xarit tok sama jabar day xarit tok mati nekké wo ñoo ngi bo démé ñoom moy sa gënaaw way déggu parce que may gënaaw PS la parce que pour yow da ngay mëna ñew ci kër gi mati li ma xam ci dëkk bari na dëgg la lu leer nga da ngay xarit tok sa ñaare sa xaritu jabar xam nga sa jabar day am ci mom confiance diko baye yu bari man na ñew sax diko eh ma xaar ma dem xaar ba ñibi de xaar ma dem ma ci ñew waaw xam nga xaar ataay bi xaaral li xaaral la suba gi xam bu dé dimanche wala samedi wala xam nga né waji tay fi la nek da ngay ñew diko kaño ne ku goor ki nak moko jigen ki ko bi lay pexé ñi nek complice bu ko défé bu ñew mu ne ko eh yow de tay sa waji bu wacc tay heure bi wala tay sa waji xeyu tay mu ne ko tay day nopp mu ne wala soxal ñew nga sax xaar mu fa dem marché tay yap lay togg tay togal añ ak man wala sey ciewu jeul lay togg waaw sa pala lay togg nga ne ko dem mu ne la dedet dal la mom ndaysan am fexé ba dejj la fa tej la fa fek yow yaag ne siiw bu nan polar rek nga tekko ci matin li xew ci dekk bi li dekk bi toñ na bala ñew salam alaykum am ngeen ne ret tong no graw na trop sax no mati bati bari ko lay ci dekk bokk no bu ci wat do fi joge wala nga ñew xarito mati même bo mu jëkkat da ngay xarito mati mais ya ngi mbaraan jëkkat mati waaw lool tamit bari na fi mom loko jox mu lek té nak xayma xamal la da len di jar nak liggey waji waaw surtout day jar def ko lo xamni lo wax mu ne waaw lu mu yor jox lako fu muy dem yobul liggey ko deug la mom nga dar ko té bu jabar ji ñu nga bokk ko warax ndax nane dama ko bëgg da fekkey bëggo nit kay boko bëgg bayiko jëkkeur wallahi nit kay boko bëgg bayiko jabaram deug la mom ah ci lima yaakar do ah moy deug sax mais duñ ko def man bëgg na pap abdou fall sama xarit la nako bayiko jabaram duñ ko def dañuy bëgg liñu di xam lu moy dundu da am pesé ji gën ñeko def tamit da ngay am sa soxna fo tok diko titoro sama soxna li lamay defal sama soxna la lamay defal ba cheikh ndjay xelam ne say soxna té ji dina def lu tuuba jëm duggu jëm am say soxna dara té lool da fay am du jeex té lool goor ñu bari ñoom kay tata bayoon ci xel duñu def ak seen jabar yi nekk ci mbéd yi duko wax diko waxtaan seen xarit bu yagge seen xel té nekk seen soxna né goor yi ñu duggu jigeen yi ci duggal ah bayyi ngay wax goor yi lu duggu jigeen yi ci duggal lool nangumako mo yow lutax mëno bayyi jabaru jamm mëno bayyi jëkëru jamm amé jëkër jamm bu né mo la top fatal dé non dama né dama né ben maté dama gis gasal ñaar yépp la non dama yow ki bu même xam nga dama jabar même su la topé né ko yow da nga am jabar bako mais xam nga goor mëna am ba ñenté soxna goor mëna am ba ñenté soxna mais yow la wone ki da né ben jëkër nga mëna am mais wuyu mu da ngay séré ko xamné ni woor na da ngay top jëkër jamm ji woor na jëkëram du la tak wa lool dé amna fi mo amna jigen yu koy def mom da ngay xamni xel ki du la tak wa dëgg la mo bari na fi mo ndariñ nga ko topé wala intérêt deug la mom wala nga nek société bi bëgg palace akimu wala bëgg dara moy du jeex ñu wuro ni ki do tak waaw deug la wax intérêt nga ci lëjëndi bo paré para ja té ndaysan bo gisé jabar dina melni hadith sék fek buy laxtu ko dur yeto bop mu tudd nga jël jëkkeer yi deug la mom mënoo bayyi jëkkeer jamm yemal ci liggéey
duñ ko def de lutax mënu yëm ci liggéey mbaxana na yëm ci bop dal yëm ci tank wa dedet duñ ko def de dañuy bokk dal fi bëgg jël mbaxana def légui kon lu goor gi dugg ya ko ci duggal yow bu xam bu xam bu xam bu goor gi bu patron bi xam sa keur té amu xew té na and ak ñepp ñew ya deug la ben ko tam nangu nak yow mais tamit jigeen lu mu def goor moko def lodi jigeen lu mu def goor moko def lo dama na la goor lu mu def jigeen ko def lo ah kon ñun ay complet dañu complanté rek waaw xam nga fi ne ci jigeen mu dem sa goor jigeen mu dem sa jigeen goor xam nga goor goor guy lek sombi nga yobbu ko ci lakal ko ginar takal ko xawmu bobet diko sekkal way xam nga bu jant bi soye mu jëm ci fofu way fañu day ñew kay mo lal basam bu son deug bo ay ku melni xadi sek nak bala timis mu nelaw ah waaw ko kay xam na mos dang koy yatal rek dem sa yoon ou ko kay mom damay jaar ci bop bi jaar ko kay bañ na sax lijeenti wuma ndax munuma li man mom heure bu ma neex lay ñew yaa ko ma neex lay ñew waye mati defena ne wala ce temps bi dal bare tout mati te yobbu ngul waye dal en tout cas dal suba nañu suba du añ euleuk du añ du reer waye da ma de seen ngi ko ma de seen mom nañ defal dañ defarat jikko yi rek ndax yomul xiyam amna te feñ amna yalla bu mu am ndax ñu ay sutur rek yalla nako ñepp am yalla ñepp am sutur amin feñ amna wallahi te gatché yalla bu ñu ko am amin ndax gatché mu baxu ci sénégal baxu ci ci gor baxu ci gor ndax xam nga nek bitim rew wala nga ay mbagn rus deg na sa wajur nga ci nangam wala deg sa jabar nga ci nangam wala deg sa jëkër nga ci nangam neexul neexul motax gis nga sa tank bi fokoy tek am ko bu baax xalé yi jigéen yi ku leen moytu wut di nga dug billahi di nga jëf jëf recc billahi man d'accorduma ngay duggé jëkër jaamur ji nenn ni man mako d'accord man amal fo yem limite am limite nit day am raison limite da am fo yem waye ñu bayina lepp rek nga jël lepp ah lolou dafa rek ko mom def rek koy def ndax sa intérêt yalla sutural ndax sa intérêt ndax sa intérêt ndax lo am ndax bëgg gëna tok té du fi jéx mos mati le douf ci nak xey ci li da ma bëgg sanni bobu rek jéggal leen mu xam nga dafa am lu doon ben parenthèse bu ñu way mati loy taggo ah di sar di contente bu baax ci émission bi di contente ci yow té mo force nga mom contente bu baax ci yow di gëremat wa kër gëpp cameraman yi ñëpp borom kër gi ñëpp ñoy di gëremat wa diaspora bi wa italie ñuy limé dañuy joom italie espagne brésil ñëpp ñuy nañ leen parce que ñom dañuy tewlu émission bu baax tamit ñoo ci def sen contribution bu baaxa baax di nuyu tamit sama tailleur Hadishu tay mo fa la fi comme tangor lañ nek tamit il faut ñu def yu xawa simple lool da ni nuyu ñep da Facebook cambéren 1 ba 2 suma limé da damay dal di joom di len wax ne di len jox émi dig dajé bu alterné bi di ñew ci yenen ci ëttu ciossat ak yenen paquet yu bessa bess tak tay mom yaaka na paquet bi mom noyna bi di ñew moy dak ah comme jotto daw rek mom fi nga wax fofu xesen di balak yi nga xamni ñu doon wote bëgg na jot te jotuñu ak ñi nga xamni ñepp ñu ngi sétan télé bu mag bi nga xamni partout dans le monde lañ koy sétan di ngeen nuy ñaan rek légui ñom signal bu soobé yalla né dang Sénégal ñepp né ni lañ nane fang ni liar di balak ñepp di balak ñepp di wax rek né tay bop bi dafa bop bay toj nak pli mu bëgg lek motax limay wax xawmo ci dara way ñu leen di balak di leen jox rendez-vous ci benen émission fi ci ëttu ci sa nak seen xarit Cheikh Ndiaye Mati Diop Cheikh Diop ma ngi lay gërëm Khadija ma ngi lay gërëm yeen ñepp ma ngi leen di jaajeufal ñepp toroté ndeysaan wa way wi nak ma ngi koy may képp ku bëgg way sa yaay te mënu loo ko way boo ko déggee mel ni way nga sa yaay yaay ju baax